bi sardin sallamanillah wa iyaakum min sarril azab wa min jamiil fitani wal bidah. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu dellu siwaat ak yéen ci suñu ajumay tey jii di tolloo ak fukki fan ak juróom-ñett ci weeru maamu koor wii di ñëwaat ak yéen ci wàllu jikko. ajuma ji ji weesu ñu ngi woon ci wàllu jikko, waaye taxawoon nag ci wàllu li ñu tuddee at taxalli, mooy jaam bi nan lay yan la war a sol ci boppam, ci sëriñ bi leeral ko ci téere yu bari rawat na Masaalikul Jinaan. tey nag ñu jëlaat benn ci jikko yi ñu tuddee at taxalli yi nga xam ne jaam bi dafa war a raxas boppam ci jikko yooyu. ñu jël ci benn bu ñuy tuddee alxasad, ñu koy wax kiñaan nag xibaadallah, alquran wax na ci ay yoon sabab na ay mbir yu baree bare. doomi ñu baax suñ boroom nattu na leen ca ba alquran woote daat koy ŋàññi. doy na rek xisab xaabil ak haabil. iñaan moo waral bakkan biñ njëkk a tuur ci kaw suuf, iñaane mbokkam mu mbokkal benn baay moo ko waraloon. doomi Seydina Yaqub yu tedd yooyu iñaane woon nañ seen doom muy seen mbokk muñ bokkal benn baay muy Seydina Yuusuf. iñaan moo jur xisa bu metti boobu ñu gis alquran beral ko aw saaram muy xisa bu yéeme. Sëriñ Tuubaa nag firi na iñaan, nee na iñaan mooy nit ki yàlla defal ko tawfeex, xéewal yi ñu koy tudde xéewal jooju nag yàlla def ci moom bañ laa jublu ca moom, ndax jàpp nga ne xéewal jooju kat ay mbiram mën na caa baaxe wala moom mën na caa tedde. nga xam ne waxtu wu nekk, waxtu woo gisee jeexit xéewalee ca moom rek day mel ne sa xol day metti, loolu di la yëngal di yëngal sa xol bu baax. waaye ab safaan bu amoon ci moom nag muy musiba yu ko yàlla teg, da ngay gis ne sa xol da cay xaw a féex. loolu ku ko yàlla nattoo rek nga xam ne rag ju bon jooju Sëriñ Tuubaa ci Masaalikul Jinaan dafa ber bunt bu am solo daal koy tuddee caay-caay yi nga xam ne mën naa sóob sawara, mën naa sóob nit ki ci mu tàbbi sawara. mu beral leen ab bunt, ñoom caay-caay yooyu beral leen nit la koy faj. bu mu tudd rek tudd ci la koy faj. bayit yi ñu andi woon léegi boo demee ci Masaalik da nga ko ci fekk. kiñaan nag jëmmi iñaan ci boppam dafa nekk lu ñu araamal, dafa bokk ci bàkkaar yi nga xam ne dafa araam. joxe nañ ci ay exemple yu leer ci ay doomi yonent yoo xam ne ràgg ju rëy la ju leen daloon ba suñ boroom mu di leen yóbbu ab safaan daat koy waxe muy xisab xaabil ak haabil boobu, wala xisay ñelee nga xam ne yàlla defal na leen tawfeex ñu mujj tuub laata ñu fay jóge. moo tax Abu Hurayra daal di nett li ci hadiis boo xam ne imaam Abi Daawud andi na ko. yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan ne al hasadu yaakulul xasanaat. nee na kiñaan day lekk yu baax yi nit ki bu yoroon yu baax yu bari daal di iñaan gi bu ñëwee ci nit ki ba installé ci moom rek li muy njëkk a def mooy day xool lu baaxam fa mu nekkoon mu tàmbali ko lekk. comme matt mu bari jalum matt rek boo taaloon ab sëb jël matt ma di ci soob day mujj jeex tàkk moom matt mi. noonu la iñaan di def lu baax, yàlla nañ ci yàlla musal. bokk na ci ñaareelu yi iñaan di sabab ak mooy yàlla da ko yombal ci nit ki ak aw ay. ndax xam nañ ne mbooleem bon yépp ni baax yi bokkee fu ñu nekk noonu la bon yi bokkee fu ñu jëm. bu ci installé ci xolu nit ki rek day tàmbalee woo ay moroom, day mujj tomb xol yooyu na ko beneen addis feeñale. benn bu ñëw rek day def ay tomb ci xol bu weexoon tàll, loolee mujj xol bi mujj ñuul kukk. naka noonu yu baax yi bu ñëwee fu tomb bu ñuul nekkoon dafay tomb bu weex di raxas di woo ay moroomam ñuy ñëw. tomb yi day ñëw di bari ba mujj xol la ñuuloon day mujj weex tàll. bokk na ci ñetteelu yi tax iñaan ñi war koo moytu, day coono bu rëy lay jural nit ki, ak di xalaat ak di dugg ci yoo xam ne wax dëgg amul ko benn njariñ bu ko xoolee ci àdduna. ñeenteel ba mooy coono yi muy indi nit ki mooy day gumbaal xolam ba nga xam ne nit ki même ki mu iñaane bu lu baax doon génne ci moom sax du ko mën a dégg ba koy mën a jariñoo nag fadlan. ca ñun kat royteef yi ñu sëriñ bi fàttali woon ne ñooy suñuy royteef muy saxaaba yi, joxe woon nañ ci exemple bu leer. bi ñu gàddaayee jóge Makka dem Madina, walladina tabawu daara wal imaana min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim wala yajiduuna fi sudurihim haaja mimma utu
wa yusiruuna ala anfusihim la ca teg ñoom saxaaba yi seen mbokk yi jóge woon Màkka fekk si leen bi ñëwee dañoo jàpp seen mbokk yooyu dañoo mujj gënal leen seen bopp àggoon nañ ci sax di ko laaj ku ci yor lu ëpp benn soxna ca ka yorutoon soxnaan ko tànnal kan ki gën a bëgg ngir nga dëkkoo ko ma daal di tàggoog moom jox la ko nga dëkkoog moom loolu nag bokk na ci yi koy gën a faj ci ni ko imam Xasaali yi nettalee yi gën a efficace ci yi faj ñaan ci nit ki mooy yu mel noonu rek da ngay jàpp ne ay coono la yoo xam ne ak ay ràgg yoo xam ne coono bii mu la jural ak fa muy mujjee yow bëggoo ci dara nga fexe nooy tàqalikoog moom rek fexe nooy tàqalikoog jikko yi rek imam Xasaali yi dëgg la yaatal na ci lu bare bari dañ ko tënke noonu yaatal na ci lu bare bari buñ demee ci Ihya Ulumuddin danañ ko fa fekk moo tax muy wax ne iñaan am na ay lor ci àdduna ak ci diine amul benn njariñ boo xam ne mi ngi koy jural nit ki lu dul heure boo iñaanee nit ki rek li muy tekki mooy yow kat sa lu baax li nga defoon lépp da nga ko yéene ka nga iñaane ndax ëllëg kër manees na koo fay manees nay jël ci sa lu baax di ko jox ca loolu mën naa jur la ñuy tudde ak perte ñu koy tudde fayit addis bu leer daal ci ñëw bokk na ci lii faj iñaan mu ne xam-xam dëgg-dëgg buy jariñ ci nit ki bokk na ci li nga xam ne mën naa fajal nit ki iñaanam ndax ni nga koy fajee mooy da ngay xool kii nga xam ne jàpp nga ne iñaane nga ko rek nga tàmbalee toroxlu ci kanamam mooy lépp lu ko yàlla joxati nga nangoo nekk ab taalibi wala ab dongam li réyoon ba nekk ci sa biir day mujj dañ lépp lu ko yàlla joxati nga nangoo taxaw di ko tagg nga nangoo taxaw feeñal sa mbégte ci moom ci loolu ko yàlla jox ràgg jooju bu la ko yàlla nattoo woon diir su gàtt da nga gis ne dana dañ ci yow ba jax tàkk ngir loolu kon yàlla nañu yàlla defal tawfeex ngir ñu mën a noppal suñuy xol ci jàngoro yi sëriñ bi wax yépp rawat na jàngoro ji ñu andi woon tey ca mu bokk ci yi nga xam ne nit ki bu bëggee jege boroomam mënta ñàkk ci mu tàqali ko ak jàngoro yooyu moo tax sëriñ bi waxoon ca njëlbeenu téere ba rek daan ne fal istiqaalu bi dawaiha abad min baadi maarifatiha fardan yuat ginnaaw bi nit ki xamee ne lii jàngoro la fexe nu tàqali ko moom farata la ci moom yow nag da ngay fexe nu tuumaale sa bopp ndax jikko yu mel nii bu ñu ko yàlla nattoo du ñu nangu ne mi ngi ci ñun dañuy fexe di tuumaal suñu bopp di jàpp ne mi ngi ci ñun mooy tax ñu mën koo dindi sallamanillahu wa iyyakum min sarril hasad wa min jamii al fitani wal bida rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufun rahim